يسمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود déwén ànd ceeg mbégte ànd ceeg yaram bu sawar ànd ceeg koppar ya bare bari ci doole Cheikhul Khadim sama waa jooju di am mbégte bu baax alxuraan ji nu fi wàcce yàlla na ko yàlla nangu foofu la ni départ Ablaye Fall di ñaanal suñu xalifa Pape Doudou Makhtar mu baax mi yàlla na ko fi yàlla bàyyi yóbbante gi mu yóbbante ci man jot naa ko sama xol sedd na yàlla na yàlla ak maamam bàyyi ko fi lool maa ngi jox message xale yi ni leen aajawul sëriñ bi génn wax nanu sax ci njub képp soo saxee ci njub loolu mooy mu génn waxal boppam léeg-léeg nga dégg ñu naan sëriñ bi moom génnagul na génn aajawut génn fa mu toog ñun ñii di ndongo yi nanu saxu ci jub bu nu saxee ci njub fa mu nekk dina bëgg incha allahu rabbi te defe naa Ablaye Fall su ma juumul yóbbante bi sama doom ji ci moom laa jote yóbbante bi ma ciy bëgg lool di ko ñaanal yàlla ak maam mu bàyyi ko fi di ñaanal sëñ Mountakha Bachir borom mbégte mi wax dëgg yàlla toogam jig nanu toogam neex nanu te ñu ngi koy ñaanal Mbàkke Bal ay sa mu yàgg fi lool wax leen amiin sëñ Mountakha Bachir yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom njabootu Cheikhul Khadim gépp di ñaanal sama bàjjen ba ci kër soxna Bali yàlla bàyyi ko fi moom it ci barke maamam Khadimul Moustapha ci barke baayam sëñ Coy bi yàlla bàyyi ko fi Ablaye Fall ñu ngi am mbégte bu baax Serigne Mbaye Sy Mansour moom it yàlla bàyyi ko fi gàmmu gii mu jublu defe naa Issa Niang gàmmu gii mu jublu yàlla na ko ci yàlla defal xéewal li mu def tem ren Ablaye dafa neex waxta si maa nga def tem ni innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq moom la sëñ Mbaye Sy Mansour def tem te diine jëpp benn la maa ngi koy wax defe naa tey ci suba ku ma déggee ci rajo bi dégg nga may wax ci safar gii tey maa ngi am mbégte bu baax daan nañu bég Ablaye Issa daan nañu bég te mais tey jii la ñu gën a bég ku xool yëf yi xam ni yokku na parce que ki ngeen ko defal da ko bëgg muy Chérif Abdoulaye fi ngeen ñëwit tamit fala kii tëdd borom tëraay bu jekk bii moo génn àddina doomam bu jigéen yuuxu maam mantulaay fa saaxatil bintu hiya tudhaa bi maanatulaay fa xaama saydina min maj ñay sama mi maam booy mi ngi may dégg ba mu génnee jamono doomam bu jigéen dafa yuuxu sa maam Seydi jóg ni lu xew yéen ñi may laaj am na lu xew yaa saa ilan wa huwa tafsir ndika wadd wàllu laay wa cheikhu ahmadou bamba saa ibul alami sinaay saa ko waxoon kon bu nu ñëwee ci bërëbam mu génn àddina mu leen sëñ Tuubaa ngi ni di ma seet ci bëgg ànd ak man ñuy ànd pour ñu dem kon loolu defe naa laa xarwa moo tax jëwrin def ngeen ko fa nga xamante ne fa lañ ko war a defee alaa rawate nag doomam ju tedd ji muy Baye Abdoulaye Thiaw mu baax mii nga xamante ne soppeb yàlla la soppeb jullit yi la léegi rek Ablaye maa ngi teewlu Issa maa ngi teewlu biig ba muy nekk ngaa xam bëñ bii metti mi ngi may dégg moom sang bi bëñ bii metti Serigne Abdoul Ahad Mbacke yónni Serigne Xabban Gueye ni ko neel Ablaye Thiaw màggal gi jot na mu ne ko Mbacke sama bëñ bi day métti mu ne ko sa màggalu maam la boo ñëwee boo ko bëggee yàqal soo bëggee defaral sama bàyyi nee na sama bëñ wir ci saasi ma taal sama oto jubali Touba Mbacke ku def 40 nangam ñeent fukki at yu teg màggalu Touba dootul gan Touba kon Baye Ablaye Thiaw fa la dëkk Ablaye defal nan ko lu ko neex tey jàngal ko xasida Sëñ Bamba yi sama bàyyi fa mu nekk bëgg na xol ba sedd na maa ngi ñaan xolam bu sedd boobu yàlla na jaar ci ñun ñëpp suñu xol sedd yàlla na suñu defaru addina ak suñu defaru alaxira jëwrin Bada ñu ngi lay ziar di la ndokkeel ci bis bu tedd bi ñun ak yéen a ko bokk damaa xaw a yéex mais école laa leen doon fekk si départ ñëw waaye ba déwén incha allah am na yeneen xalaat yu ñu ci am ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax yëf yi aw ma sax droit mën naa la ndokkeel wala ma massaw la parce que man ak yow ñoo ko bokk ñun ñoo bokk lépp ngir Serigne Touba dugg na ci ñun dootul génn dugg na ci ñun te kenn taxul ma koy wax de dugg na ci ñun te dootul génn kon jëwrin ñu ngi ñaanal waa Nooru Daare ni gépp yàlla defal leen jàmm ak tawféex yàlla yokkal leen suutura Sëriñ Bamba kenn du moroomu kenn wax naa ko barka démb nee naa ko rep ba àddina jay la ba sa dara rafet nga lal ko ci géej gi naan da ngay julli billaay dootoo ko defati am déet waaju xamani jooju ne ci TikTok bii wax naan bàyyi laay lii Issa Sëriñ Tuubaa lii dafa xamul rek bu maamam jëloon der sànni ci géej gi dootu ko defati sëñ Bamba rek la jig moom rek moo waxoon wax ju rëy jë rafiqi kitabalay wal Mustafa ne wa ashaabo fil baari hiina adooru ku sopp bàyyi Serigne Saliou Mbacké wa ashaabo waaw kay nii la amee de
xam naa Ablaye dafa ma bëgg a yëngal waaye dama bëgg ñu bàyyi bëgg guddi am déet dama bëgg ñu bàyyi bëgg guddi waaye daal li mu wax am na kenn gungeewu ko lu dul alxuraan ak yonent bi ak ahlu badrin sama maam dem dellu si waat kooku di wax ba maamam demoon ci géej gi lay des sëñ Bamba rek a dem ñëwaat jóge ba ñëw gànnaar juróomi at dem ci yéen Jolof ñëw njaareem ñibbi Touba kon màggal gi maa ngi ñaan màggal gu nu mas a def yàlla na ci màggal gi dàq wax leen amin waay màggal gu nu màggal yàlla na màggal gi dàq te mu jik àddina bi yëpp maa ngi ziyaara imam Bachir ñu ngi koy ndokkal ci bis bi moom it démb la ñëw tombe ci mbir mi ma nga fële toog sëñ Bada bu paree na dem ziyaare ko ñu ngi koy tombale ak sama doom ji di leen ziyaar Ablaye Fall dina defal xaasa bi ma tourné seen la nga jiite cortège bi sama xol sedd na yàlla fay la man ak Issa at mu nekk ñoo fi daan ne yàlla yokk xéewale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu minni llahu inda jeewali إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدر